Niger nga xamante ne ni depuis 1957 ñu ngi exploité seen uranium bu doon ay dëkk la yoo xamante ni dara nekkul seen sous-sol yi nga ne non non ñii duñ leen jege dañuy gën a yokk ndóol. mais dëkk la yoo xamante ni ñoo gën a riche Sénégal en 2021 chiffres yi ma lay jox banque centrale moo ko joxe au Sénégal génne nañ fi en 2021 16,2 tonnes d'or au Burkina 62 tonnes d'or au Mali 71 tonnes d'or 71 tonnes d'or ñun sunu 16,2 tonnes d'or yi. mu ngi ñu rapporté 536 milliards imaginez 71 tonnes d'or donc c'est des pays yoo xamante ni du point de vue des ressources ñoom ñoo gën a riche Sénégal fukki junni yoon mais dañu yàgg am des dirigeants yoo xamante ni mérité wuñ ce nom là ñuy comporté wu comme des gouverneurs de la France di jël la fa baax di yóbbu ci dëkkam uranium bi ma doon wax sànq ci Niger ñu ne France am na 56 centrales nucléaires te amul toq uranium bi ñu am yëpp Niger lay jóge ñu dem foofu di ko jël di jox nigériens yi ay miettes loo xamante ne nii kilogramme bi mu ngi jar à l'international 130 000 ñu koy jëndee 5 000 francs comprendre jigéen ñi di continuer di toggee ndéef Niger di dépendre à 70% électricité Nigéria loolu ñi def coup d'état bërki dem nga koy ji wala ñi yor dëkk ba depuis 1960 ba léegi te justement coup d'état dafa am foofu parce que ñoom dañu ne la daan xew 1960 ba 2024 ba 2023 mënatul a continuer il n'est pas question que France amul mine d'or nekk 4e réserve d'or au monde ñu ne France amul toq uranium di alimenter 56 centrales nucléaires ñu ne ñoom dañu bëgg seeni propres ressources ñu koy exploiter seen bopp te loolu am nañ ci droit xam nga boo demee Niger 26 millions d'habitants ay chiffres banque mondiale xam nga lan lañ la wax ñu ne woon ba fa Bazoum di nekk ñu ne en 2024 seen taux de croissance dina mat 11%. ba pare ñu ne la le pays bokk na ci xam nga ñoom 25 pays les plus pauvres ñoom 15 pays les plus pauvres lañ leen dugal. ba pare ne la moitié de la population n'a pas xawma ñaata dollars par jour population bi plus de la moitié léegi bu nekkee 26 millions d'habitants nga ne plus de la moitié maanaam plus de 13 millions mënuñu assurer les 3 repas de la journée mënuñu assurer les 3 repas de la journée ba pare nga ne leen seen taux de croissance 11% lay doon. Pourquoi ça à 2 chiffres. ma ngoog léegi nag li ci gën a am solo mooy que ñoom ils ont pris leur destin en main Burkina Faso bu yàggul dara créé nañ foofu une raffinerie d'or boo xamante ni au lieu que or bi ñu koy jël di ko yóbbu directement Suisse ñoom dañ koy raffiner foofu mu servir leen de garantie te or boobu xadisa laal ñu bëri lu ñu comprendre jàpp ne franc CFA Mali ba mu annoncé ne da ciy génn ak Burkina ba léegi génnaguñ ci mais dinaa la wax ne bu doon Malien ak Burkina bay ci franc CFA la ñu sukkandiku rek seen armée bi du am équipement bu mën a dàq les terroristes c'est parce que yow bu nekkee da nga soxla armement nga jaarale ko banque centrale pour commander ko sa armement du ñëw léegi nag moo tax ma ne bu nekkee ne Sénégal du point de vue économique mu lëkkaloo ak AES moo gën puisque yeneen dëkk yëpp comment dire port bi nga xamante nii moom la ñu am ñoom soxlawuñu ko parce que am nañu accès à la mer dëkk yi nga xamante ni ñoo ko amul dëkk yooyu ñun la ñuy seqal coopération boo xamante ni moo ñuy mën a permettre ñu jëflante ak ñoom te nag xam nga dafa am loo xam ne dañ koy wax ci kaw ak loo xamante ne ni diplomatiquement ci suuf nga koy wax. mais avant que le président Bassirou Diomaye Faye di dem au Mali le ministre de l'agriculture moo fa jiitu ba mu fa demee la mu fa doon def mooy xool technique d'agriculture yi Maliens yi commencé mettre en œuvre. muy Mabouba Diagne. Mabouba Diagne mais également xool élevage bi naka lay demee kenn defu ci daanaka communication parce que man li may wax ni sax télévision Mali laa ko seetaane. ah moo fa jiitu le président. moo fa jiitu le président de plus d'une semaine donc ma jàpp ne jusqu'à présent bu nekkee ne yow tu ne tiens pas
tout reenu pouvoir bi yëpp mënuloo nga jékki-jékki comme ni militaires yi def nee na France dégagé on coupe nos relations une bonne fois pour toutes mënuloo ko il faut que nga progressivement nga téye le pouvoir doog a wax ne lii ak lii laa bëgg. piège bi nag mooy boo jëlul say disposition dès le début ba ñoom ñu xam ne waxoo ko mais dans ta tête bàyyi leen fii nga ci jublu parce que dëkk yooyu nga xamante ni ñu ngi naan amuñu courant amuñu ndox li leen dal mooy li dal Sénégal li mënoon a dal Sénégal maanaam SDE maanaam ndox mi entreprise française bi ko gérer ñu xëy am ay jafe-jafe ak France couper relation yi français yi doon gérer ndox mi. def sabotage. alors su ma comprendre ce raisonnement mooy Sénégal des ci CEDEAO warul traduire ni dafa war a couper ses relations diplomatiques ak les pays membres de l'AES. tout à fait maanaam mun nañ nekk CEDEAO mais en même temps ñu continuer sur relations diplomatiques économiques et tout avec les pays de l'AES. mais xoolal Bénin lu mu def. Bénin ñoom nga xamante ne nii defe naa un quart seen PIB ci seen port bi la te amul benn pays bu ñuy servir bu dul le Niger. Niger am relation ak Chine bu mën a tax ñu jaay chinois yi pétrole. mais puisque jaaralewuñ ko ci CFA puisque jaaralewuñ ko ci circuit France-Afrique bi maanaam Niger amul droit jaay directement Chine pétrole te circuit France-Afrique bi yoonam nekku ci ñu dem manœuvrer Patrice Talon mu ne pipeline bi nga xamante ni dafa traversé Niger di 2000 kilomètres chinois yi def ci xaalis bu dul jeex ñu ne pétrole ba du fa jaar comprendre loolu non seulement baaxul ci Bénin bu Patrice Talon jiite parce que wax naa la xaalis bu gën a bëri foofu la ñu koy jëlee mais yi fi dof la comment yéen ngeen nekk ay pays africains nekk dans la même zone kii di exploiter produit boo xamante ni sa dëkk la lay war a jaar nga ne non dootu fa jaarati parce qu'il a reçu des instructions c'est aussi simple. très bien léegi instruction yooyu nag te daanaka bettul kenn koo fi wax mu ne la ay CEDEAO occidentaux yi ñoo koy contrôler d'ailleurs sax soo demee seen sommet tubaab ya nga fay gis ñooy ëpp noir yi sommet CEDEAO comprendre léegi ñoom bu ñu xamee loolu xam ne organisation bi elle n'est pas libre dañu koy contrôler dañu koy manipuler nga bëgg leen wax ne ñoom ñu delluwaat ci mais ils ont toutes les raisons du monde pour bañ moo tax émission bi passé noonu na président Bassirou Diomaye Faye bu demee ci pays AES yi naan leen dellu si leen CEDEAO non seulement du réussir mais dinañ ko fa wax loo xamante ni du ñu neex ñun sénégalais yi. te c'est ce qui s'est passé heureusement. mais il les a pas demandé non plus mu rejoindre. heureusement parce que il a été très clair au contraire sax lu mu leen wax mooy il n'est mandaté par personne. c'est très bien de faire cette. très bien loolu lañ doon jéem a gëm loolu nit ñi di ne le président Bassirou Diomaye. màgg yi la ñoo ko envoyé pour mu dem jéem a fexewaat pays yi la ñëw. mission boobu mënul réussir te heureusement ba mu fa demee xamal na leen carrément que il n'est mandaté par personne ni de la CEDEAO ni par une quelconque organisation. léegi nag li nga xamante ni moo ci des mooy CEDEAO en soi c'est une bonne organisation. ba ñu koy teg idées yi ñu amoon pour teg ko c'était de très bonnes idées malheureusement ni ñu ko continuer di manager ak nu ñu demee ba nga xamante ne nii daanaka li tubaab yi wax loolu la CEDEAO di def loolu la nit ñi mënatula continuer. d'accord donc xam naa ne heure bi jot na dinañu am temps gën a ñëwaat ci sujet bi. parce que il y a tellement de choses à dire. commence nañu en retard waaye quand même j'espère que internet yi kontaan nañu.